asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam man la Makhtar Sy Makhtar le Kawlaar encore une fois ñëwoon rek pour échanger ak famille bi ci ay remarques bon yu ma def par rapport ak n'est-ce pas. Excusez-moi. Donc, what a bëggoon wax tuuti ci coronavirus bi. Tim Smith, how you doing, my brother? What are you doing here, man? Hey, yeah, so bëggoon xool dafa am lu ñuy woowee pyramide des besoins benn psychologue bu tudd Abraham Maslow moom moo ko initié moo nekk ci ginnaaw. Donc pyramide besoin yi day expliquer moom psychologue la en fait muy expliquer doomu aadama bi bon par exemple ci misaal pour ma gën ko simplifier benn doomu aadama bu ñu sànni ci digg àll bi ci benn île déserte par exemple yan besoin lay lay bëgg satisfaire Ibrahim Kamara donc besoin yi par exemple hiérarchie besoin yi nan lay demee ban mooy am priorité ci beneen bi yan ñoo koy gën a yitteel par exemple ban mooy nekk numéro 1 ban mooy nekk numéro 1 lan lay njëkk a bëgg a satisfaire et cetera donc moom ni mu ko tegee dafa teg sous forme de pyramide pyramide comme pyramide yi nekk Égypte mu ne doomu aadama bi par exemple ñu jël benn waay sànni ko ci digg àll bi par exemple noonu laa ko mën a misaale mu ne pour mu li muy njëkk a bëgg satisfaire ci besoin bon déjà damay rappeler damay def comparaison établir tableau combat entre pyramide des besoins de Maslow mais ci biir Alxuraan bi aussi yonent yàlla Ibrahim dafa teg moom tamit pyramide am ci benn doigt waaw dafa yàlla moo ngi ñuy jàngal avant Maslow di wax pyramide yàlla jox na Ibrahim alayhi salaam pyramide bi nan la war a demee donc dañu ñëw ci bu Maslow après ñu ñëw ci bu yonent yàlla Ibrahim aussi en même temps dañu expliquer coronavirus bi ni mu tegee ni muy kiyee bu Ibrahim alayhi salaam donc Maslow lu mu wax mu ne besoin physiologique yi la ñu war a njëkk a régler doomu aadama bi besoin physiologique mooy lan mooy ay xiif par exemple ñu sànni la ci digg àll bi ci benn île déserte li ngay njëkk a jéem a créer li ngay jéem a njëkk a satisfaire mooy les besoins physiologiques mais xiif mar yooyu noonu ay bëgg noppalu bëgg rek la ay problème besoin physiologique yi lié à homéostase bi ci biir bu équilibre milieu intérieur bu équilibré ba pare donc li ngay njëkk bu jéem a bëgg satisfaire n'est-ce pas donc après loolu mu ne bon deuxième kii pyramide maanaam base bi loolu mooy ci base pyramide bi après la mooy am li ñuy jéem a satisfaire mooy yeneen besoin de sécurité yi ay besoin de sécurité right n'est-ce pas donc quand on dit besoin de sécurité yi mooy se sentir en sécurité xam nga comme ni ñu ko waxee damay résumer comme ni ñu ko bindee ku nekk mën na dem ci internet bi nga xool kii nu mu tudd encore Maslow nu mu ko kiiyee mu nekk se sentir en sécurité faire confiance et cetera mooy besoin de sécurité après y a ay besoin d'appartenance xam nga da ngay bëgg association besoin d'appartenance da ngay bëgg bokk fenn da ngay bëgg xool est-ce que amul ku niroog yow xam nga da ngay bëgg ñu lay déglu da ngay bëgg dégg da ngay bëgg tu vas être compris quelque part xam nga tu vas bon faire partie d'un groupe comme li ma wax association et bëgg am un statut ok loolu moo ci topp après beneen bi mu nekk quatrième bi mu nekk besoin d'estime sentiment d'être utile xam nga da ngay bëgg estime quoi xam nga bon ce que ça signifie bëgg naa def di ñi ñu estimer la tu as faire des réalisations et autres xam nga donc da ngay bëgg am wane ni am nga valeur quoi da ngay danañ aussi ce besoin de vouloir conserver son identité xam nga ensuite beneen mooy besoin de s'accomplir maanaam développer ses connaissances ses valeurs ok mais loolu début la Maslow après dafa Maslow dafa
update avant muy génn àdduna dafa def benn genre mise à jour ah léegi mu ñëw bon mu teg ci kaw besoin spirituel yi quoi xam nga mu insister ci loolu besoin spirituel ok mu ne après besoin les besoins parce qu'il y aura toujours des besoins primaires vitaux comme ni ñu ko kiiyee après besoin de sécurité xam nga besoin affectif relationnel besoin culturel ak léegi nag besoin spirituel donc bu ñu ko kiiyee na lay demee mooy après physiologique yi booy besoin bëgg régler ay problème mu xiif ak mar ak yooyu lan nga siy teg booy besoin association da ngay bëgg bokk ci benn société lépp li ngay def après ci biir société bi nga koy def après nag besoin spirituel bi toog ñëw xam nga besoin donc ñu koy résumé donc ci ñett yooyu lañ ko mën a teg quoi après besoin spirituel mooy da ngay soog a kii quoi commencé xalaat benn kii mooy comme ni nga nekkee si digg àll bi après waa ji day dem fële jël benn xeer xam nga jël benn xeer sculpté ko wala benn bant il a envie de jaamu benn yàlla mooy ci fitra wam moom parce que ñëpp la ah ci seen fitra maanaam li ñuy wax les prédispositions naturelles xam nga ku nekk yàlla ne kullu mawludin yuladu alal fitra wa abawaahu yuhawwidaani yi aw yu nasraani yi aw yu majjisaani yi donc majjisaani nasraani yi mu ne ku nekk dañ ko créé ci kii bu set wecc ngëm yàlla bu set wecc mais parents mi ñoo koy def loolu mais li ñu bëgg xam mooy environnement bi xam nga donc bu xadis boobu day wane ni quelque part la personne dafay soxla benn à un moment aussi bu satisfaire yenn besoin dafay sentir quelque part am na lu nekk ci moom quoi fitra parce que fitra ñoo ngi ko dérivé ci fatara boobu moom mooy le fait que nga ubbi benn affaire après dugal ci dara mooy l'action de ubbi dara def ci dara donc yàlla noonu la ñu kiyee ñun pour dire que fitra bi prédisposition daf ñu dugal ci ñun kii boobu noonu quoi mais nag comme que monde test la après yàlla mooy xam ku nekk lam moo am ci àdduna donc loolu moo am bon li ñu remarqué mooy Sénégal avant ma ñëw ci yonent Yàlla Ibrahim mooy les besoins comme ñi par exemple bon mën naa ne sax Maslow est-ce que moom ni mu ko waxee ça s'applique aux Sénégalais parce que ñun comme bon l'Africain laay wax sax avant ci ADN am comme que moom il vivait en symbiose avec la nature bi day jouer benn rôle bu important ci àdduna maanaam xaw ma ndax seetaan ngeen film bu Avatar gis ngeen ni réseau affaire bi ni mu nekkee réseau quoi lépp entre animaux yi kii donc quelque part bon xam naa dañuy inspiré wu ci Afrique et tout donc loolu moo tax mais ñun yenn besoins yi naturellement ok mais dafay am toujours ay différences quelque part par rapport aux occidentaux xam nga comme li Senghor doon wax bon je suis pas fan de Senghor mais foofu je pense que la raison nègre est intuitive la raison européenne est intuitive par utilisation et celle nègre intuitive par participation xam nga parce que le fait que lépp ku nekk da ngay participer le fait que ñu nekk en symbiose avec la nature bon bëgguma dugg carrément ci ay détails mais quelque part loolu la donc Maslow loolu la wax ok donc encore une fois dafa ni besoins physiologiques yi les besoins vitaux besoins primaires vitaux la ñuy régler boo nekkee ci kii nit ki loolu lay soxla quoi xam nga as besoin de sécurité après besoin d'affection relationnelle ñu régler après besoin culturel après nag ñu dem ci besoin spirituel yi xam nga léegi nag yonent Yàlla Ibrahim moom la wax après ñu ñëw ci coronavirus bi ñu xool lan mooy fan la différence bi nekk mu ne suutul Ibrahim dafa ni rabbana inni askantu mu ne min zurriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharrami waaw mu ne rabbana li yuqimu salata fa aj'al mu ne af'idatan min annaasi yahwi ilayhim wa arzaqhum min athamarati la'allahum yashkurun n'est-ce pas mu ne sama Lord kii naa sama descendance bàyyi naa sama descendance ci benn milieu dans une vallée boo xam ne amul culture près de ta mosquée sacrée donc contexte bi lan la mooy bi mu jëlee Haajara ak Ismaïl ñu nekk xale mu yóbbu leen ci Makka foofu vallée la woon déserte mais comme que maam Aadama moo njëkk kii Kaaba gi parce que Kaaba gi du xeer bi mooy important c'est pas xeer bi moom moo sacré mais milieu bi moo sacré xam nga comme baytul maqdis subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina
hein, lui expliquer dont nous avons béni les alentours, n'est-ce pas? Donc fofu kii bi moom moo sacré, n'est-ce pas? Environnement bi moo sacré, n'est-ce pas? Donc ma ya maam Adama suñu maam Adama moom moo njëkk kii Kaaba gi après Ibrahim bi mu ñëwee mu ne près de ta kii sa kër gu sacré bi, n'est-ce pas? léegi mu ne muy ñaan yàlla mu ne pour que ñu établir la prière mooy établissement de la prière maanaam ñu doon ñuy julli mu ne kon yàlla muy ñaan yàlla mu ne defal que ay xol yi penché wu ci ñoom xolu nit yi il parlait d'association donc waa Jurhum tribu waa Yémen mooy après surtout Sabal defe naa bi dam boobu dalee seen kaw après yàlla punir leen parce que dañ leen mayoon lu bëri ñu fuuy après ñoom ñoo tas xam nga ñu nekk ay nomades après bi ñu ñëwee nag ñu gis zam-zam bi ak kii ñu sédentarisé wu n'est-ce pas ñu ne mu ne fexeel mu ne defal xolu nit yi mu penché wu ci ñoom ok léegi après mu soog a ne nag nga jox leen ay fruits ok bu ñu xoolee donc mu jox leen lu ñu lekk et tout donc pour besoin satisfaire yeneen besoin yi maintenant li ñuy gis mooy Ibrahim dafa juutal pyramide Maslow bi moom dafa commencer par les besoins spirituels ñoom comme que ku ñu bàyyi si désert moom dafa jël doomam ak jabaram mu bàyyi leen foo xam dara nekk fa vallée boo xam dara nekk fa première chose à régler mooy lan près de la mosquée sacrée loolu la njëkk a régler mu ne lan donc milieu bi environnement bi dafa sacré donc daf ñuy inspiré ni parce que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne moom bi mu ñëwee plus tard mu ne yàlla may na ko fépp mu mën a jullee fépp ci kaw suuf bépp doomu julli bi fépp mu nekk ci kaw suuf mën na fa jaamu yàlla dañ ko jox mu xalal adduna bi fépp xalal pour Rasulullah moom moo ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu la ñu may n'est-ce pas donc pour kii côté boobu léegi lan la ñaan lëkk ñaan mooy première chose régler na problème jumaa ji mais après mu ne nga fay ñu régler besoins spirituels yi maanaam ñu connecté wu ci yow donc pyramide Maslow bi ci kaw kii spirituels yi moom mu ne mu njëkk a ñaan pour que les besoins spirituels soient satisfaits d'abord n'est-ce pas léegi après loolu yaa ki nuyu naa la après loolu lan la si teg mu ne nga def kër xolu nit yi penché wu ci ñoom maanaam yàlla mu ngi waxe association n'est-ce pas besoin d'appartenance boobu donc li ma wax sànq waa Jurhum bi ñu ñëwee mooy waa Yémen yooyu après dañoo ñëw fekk fa maam Haajara bi ñu fa mekkee maam Haajara ñu parce que ñoom bon nomades yi ndox la ñuy ut ci désert bi donc bi ñu gisee picc yi ñu gis ne ndox am na fa après loolu moo leen attiré mais bi mu ñëwee lan la leen wax mu ne leen ok da ngeen di ñëw moom mu jox leen ñu séddoo zam-zam ndoxu zam-zam bi xam nga teen bi et puis loolu di wane courage am déjà ñu kii zam-zam mais ñooñu tamit indil ko ay échange am quoi ba Ismaël sax ci ñoom la marié benn instant ci waa Jurhum yooyu ñu parce que ñooñu ñooy les vrais arabes Haajara Égypte la jógee n'est-ce pas Ismaël moo ngi jógee Palestine Ibrahim était juif donc les vrais arabes mooy waa Yémen donc après le kii dañuy wax sax ay Qaxtaan ak Adnaan ak yooyu après le 20 ans après bon 20 générations avant Mohammed sallallahu alayhi wa sallam mooy fa la Adnaan jógee xam nga mais vrais arabes donc beneen ay kii lañu Yémen lañ jógee donc ñoom ñoo fa fekk après ñooñu beneen tribu bu nekkoon foofu ñëwaat fekk leen mooy lan waa Xuzaa bi ñu ñëwee ñoom ñoo xeex waa kii bon maa ngi extrapoler tuuti pour ngeen comprendre un peu l'histoire bi ñu ñëwee ñoom ñoo xeex waa Jurhum mais waa Jurhum avant ñu leen di gagné ñoom ñoo suuloon teelu zam-zam bi avant ñu leen di kii ñu nëbb teelu zam-zam ensuite ñu nëbb ay trésors yoo xam ne il paraît avant fin du monde ñetti prince saoudien Arabie Saoudite bi ñetti prince dañuy xeex pour trésor boobu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp kenn du ci gagné trésor boobu moo ngi foofu ndoxu zam-zam bi Abdel Moutalib après plus tard des siècles plus tard temps Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abdel Moutalib moo sulliwaat ndoxu zam-zam bi yàlla woon ko mu gént kii ay melentaan yeeg yooyu bon c'est une autre histoire donc mais Abdullah ibn Luxay al-Xuzaa'i boobu ñuy wax ki njëkk a jaamu xërëm ko nga xam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na gis na ko bi mu rañaanee gis na ko safara muy diri ay butitam kooku ñoom ñooy waa Xuzaa ñoom ñoo kii waa Jurhum mais ñoo ñëpp Yémen lañ jóge woon donc bi ñu ñëwee ka lañ fa fekk suñu maam Haajara donc
droit bi yàlla accordé exaucé na droit bi tamit mooy association am na parce que dafa ni defal ka xolu nit yi penché wu ci ñoom mooy ci Ismaël ak te Ismaël alayhi salaam dégg naa dafa déggoon arabe aussi après dafa kiyoon la langue arabe nekkoon xam nga ko nekkoon prophète bien sûr et tout donc ñoom ñëpp ñu bëgg ko n'est-ce pas léegi nag mu soog a wax nag waxi fruit mu ne nga jox leen fruit maanaam nga jox leen lu ñu lekk maanaam beneen besoin bi mooy besoin yi nga xam ni Maslow ci suuf la ko def ah n'est-ce pas ay faim soif ak yooyu mu soog ko moom mu soog a wax loolu def ko ci kaw pyramide bi donc pour récapituler Ibrahim Maslow dafa ni nañu régler les besoins vitaux yeeg xam nga li wala régler besoins sécurité yeeg xam nga besoin affectif et relationnel ak yooyu Ibrahim daf ko résumé mu ne ñi ma bàyyi ci deuxième nañu régler déjà yàlla def leen parce que yàlla mooy kii yooyu yëpp yàlla la yàlla defal ñu penché wu ci yow déjà ñu gëm la mooy besoin spirituel yi la commencé après nag mu soog a wax association xam nga léegi nag finalement mu soog a wax maintenant nag besoin affaire lekk yeeg affaire yu demee noonu xam nga donc pour dire quelque part que bu ñu régler lépp yàlla boo nekkee am nga imaan besoin spirituel loolu moo tax adduna bi am ay problème parce que dañoo jël besoin spirituel yi bi nga xam ni normalement nit parent bi moo la war a jàngal mu teel ko dugal sa subconscient mais defuñu loolu dañoo dugal yeneen affaire Sénégal sax moom beneen cas la parce que ñoom dañoo dem ba benn instant boo xam ne ñun biir Sénégal dañu naan Ablaye Wade vraiment liggéey na parce que tabaxal nañu ay tali bu ñuy estimer nit par rapport ak li mu def la par rapport ak lu ñu mën a teg loxo la bu ñuy estimer nit pour ñu def ko buur wala ñu def ko nit ku baax dañu naan diw de ku baax la parce que may na ma temps oto de la ma may mais chaque fois ñun bu ñuy xool nit c'est par rapport ak lu ñu mën a teg loxo lu palpable alors que pourtant liy defar kii bi pour la plupart c'est pas palpable ay abstraction bon pas palpable quoi c'est pas du truc matériel plutôt tey bu ñu xoolee tey adduna bi ñun suñuy référence c'est les occidentaux mais ñoom ñëpp quelque part ñun ñoo ngi fi di dund mais xam nañu société yii nii fi ñu jëm ak li am démb entre parenthèse maa ngi nekk ci benn oto démb xam nga di wax ak benn waay bu ma doon yóbbu xam nga mais góor la muy wax ak man ak sama jëkkër wallahi muy wax dem man ak sama jëkkër góor mu dem ba gêné wu ko mu naan man ak sama jëkkër mais bon yooyu benn yenn affaire la c'est pas l'objet du truc mooy fi adduna bi jëm parce que société yooyu loolu la ñu accepté ñooñu loolu mooy daw donc fi muy dem fële léegi nag li bouleversé kii Maslow bi mooy lan luy wane ne ñun pyramide Ibrahim bi boobu mooy vrai mooy nit ki parce que lu mu yàgg-yàgg nit ñi fa la ñu mujjee tey jii la moo ko bouleversé mooy moom nee na besoin d'association daf ko teg mu nekk ci yu jiitu yi n'est-ce pas mais tey association bi ñëpp a koy daw ndax coronavirus bi benn instant tey jii boo gisee benn jigéen bu rafet sax mu neex la du dëgg mais di nga ne waaw mais booy mbaa yoolu coronavirus gain damay jox exemple bu terre à terre bu drôle quoi comprendre nga quelque part nit ki dafay soxla c'est inné en lui besoin d'association comme ñoom ñu ko waxee mais pour démontrer que bon dañu dem ba fu ñu toll nii léegi tey fi ñu toll association bi dañ koy société bi nañ léegi dem ba jumaa yi fi ñi di daje ñu ne jumaa yi tëj leen ko ba muy indi ay coow ñu ne tëj leen kii léegi nag bu ñu tëjee jumaa yi ba pare mais ku nekk yaa ngi delluwaat ci yàlla parce que dafa am loo ragal ku nekk ci ñun am na loo ragal tey ñi ñaa ngi soog a gis nag deewa ngi ni parce que coronavirus la tudd mais bu ñu demee léegi di xalaat yàlla ñëpp naan non yàlla moo ñuy punir parce que dañu def lu bon nangam mais parce que ñoo ngi delluwaat ci premier point bi maam Ibrahim ci duwaa bi ma leen wax ni bi mu defal yàlla sutul Ibrahim moo ngi delloo nit ñi ci importance su régler kii spirituel yi besoin spirituel bi nu mu amee importance pour ñu régler ko d'abord am nga parce que tey jii bu ñàngee rek nit ki fu mu jaaxlee rek yàlla wax na ko am na benn ay yàlla moo ngi naan nit ñi bu ñu nekkee ci biir géej gi jaxasoo automatiquement ñoom ñëppay ñëw ne yàlla commencé ñaan yàlla kay ba ñu sauver nañ ci kii mais bu leen yàlla tegaatee en sécurité bato bi tempête bi jeex bato bi kii rek nit ñi trahiraat mais saa yu mettee nit ñi ci yàlla donc loolu dafa am solo léegi donc quelque part li ma pour récapituler
yonent yàlla Ibrahim dafa juutal pyramide de Maslow bi daf ko juutal te tey ji yàlla moo ngi jox raison yonent yàlla Ibrahim parce que adduna bi di doxee tey gis nañ ni nit ñi dañoo war a jaamu yàlla parce que adduna bi adduna test la te wallahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na sama maître ngi fi Diouf Mamor mooy borom xadis yi xam nga nee na xam nga ñi ñëpp a ngi taxaw naan ay waaw kii bi mu metti si ñëpp n'est-ce pas ah metti na ci ñëpp instant bi ñëpp tiit mais wallahi d'après parce que wamaa yantiqu anil hawa la ñuy wax rasulullah sallallahu du wax dara sous l'effet de la passion nee na fitna yi dina tegaloo boo xam ni dinañ ñëw ci benn fitna bu mel ni coronavirus ñëpp tiit ndekete du dara devant bii di ñëw après ma rekap ba waxaat ko mu ne fitna yi dina ñàngaay boo xam ni parce que si ñëpp a ngi fi instant bi ah coronavirus day ñëw ñëpp tiit ndekete bii di ñëw après bu ñëwee dañu xeeb coronavirus boobu tamit beneen toppaat ci ñu xeeb boobu ak coronavirus ñu dem ba benn instant mu ne déggu leen bu baax de nit dina romb armeeru Yoof nga romb armeeru Yoof yi ngay envier ki tëdd foofu ci bàmmeel bi nga naan ay bu ma mënoon nekk kii tëdd ci bàmmeel bi xoolal ñun nu ñu ragalee dee nit ki lu mu bon Sénégal nit ki lu mu bon gars yi gis ni gaañ bi defkat la bu deewee Sénégalais xam dañu bëri yërmande mais automatiquement gars yi ndax seen ragal dee dañu naan waaye ku baax la woon yóbbu ko ba fu mu eggul woon ndax seen relation ak la rapport à la mort la loolu la ñu ragal léegi nag nu ñu ragalee dee noonu ñuy romb armeer wi naan yàlla doo def ma nekk kii dee fii man ma tëdd tellement fitna yi stress bi muy àndal dafay doy waar donc besoin spirituel yi am na yoo xam dañu koy jàngal ci école bi parce que ñoom ñoo am doole mais ñun ñoo war a comprendre que bu ñu amee doom nañu régler nañu fexe lekk beeg naan bi yooyu naturellement dafa war a am mais dafa am ñaari façon lekk ak naan dafa am lekk boo xam physiologique yi dañ koy lekk nii pour mën a nekk mais dafa am lekk boo xam ne tamit mais spirituel la lekk spirituel la boobu esprit bi moo koy dafa soxla nourriture tamit te nourriture boobu spirituel la du ay ceeb wala mango wala kii ni ngay nourrir yara biir bi nii comme kii physique noonu ngay fa soxlaa nourrir subconscient bi dafa soxla nourriture ay programme la yuy dox te dañoo soxla nourriture xam nañ fu ñu bokk da ngay gis yenn saa nit gis ngeen temps histoire muus yooyu muus boobu ñuy tegal arxuraan yi muus bi day am benn muus ñu tegal arxuraan mu ne du ko laal boo ko tegee yeneen livre muus bi jaar si kawam mais bu ñu tegee arxuraan muus bi doo fexe ba mu dëgg ci arxuraan bi mais ñaata yoon ci ñun xam naa ñu bëri ci ñun dal na leen wala ngeen gis mu dal nit koo xam déggoo dara ci arab du dëgg déggoo arxuraan ñuy jàng arxuraan nga toog ba yàgg di jooy doo xam sax lay jooyloo la n'est-ce pas mais am na ci yow lu xàmmee sa kàddu borom dafa am lu nekk ci yow ci sa fitra loo xam ne xam na ni kàddu yii nii di wax ñuy wax ni sa kàddu borom la c'est quelque part mënuñu ko expliquer mais c'est en toi am na sama benn xarit yaayam moom ma ko doon expliquer mu ne fii Staten Island fii New York mu ne dafa ñëw sama yaay la tamit mais moom sama yaay la sama yaayu xarit la mais ku baax dañoo baax tellement que sama yaay la xam nga ay nit yu baax xam nga donc mu ne dafa remarqué benn jour dafay teg dafa am télé bi da doon kii xaw ma ay musique moo doon daw si télé bi xam ay xale yu ndaw di foofu mais bu wàññee télé bi xale yi dañu kii mais bu yokkee te ay xale américain la bu ko yokkee xale yi ñëppay noppi quoi bizarrement affaire bu bizarre quoi donc am na yoo xam c'est en nous mais loolu tamit ci biir kii dafa soxla ñu koy nourrir léegi nag pour nourriture boobu mën a gën a am doole tamit da ngay xalaat aduna ak ñaari écoles yi ngay xalaat quoi ñaari écoles yi dafa am benn école boo xam ne c'est l'Occident boo xam ne ñun dañ ñu coloniser indil ñu ko n'est-ce pas imposer ñu ko plutôt am beneen école boo xam ne c'est les tubaab c'est l'islam par exemple wala christianisme wala lu mënta nekk n'est-ce pas c'est religieux xam nga ay sciences religieuses lañ fay jàngaleek yooyu n'est-ce pas colonisation bi seen stratégie mooy lan fexe surtout Sénégal lay wax dañoo fexe ba séparer ñaar yi xam nga ñu créer benn gouffre entre les deux xam nga fexe ba ñaari école yooyu mu bañ a am communication
maa ngi dégg Edgar Morin philosophe boobu moom muy wax ñoom tubaab yi lu tax ñu am ay problème c'est parce que fépp fuy kii da xam-xam département wala source de xam-xam wala lu mënta nekk université wala fu mënta nekk si ñoom dafa am problème parce que y a pas de communication entre fépp fu xam-xam di jóge département xam-xam yi composé univers u xam-xam bi xam nga par exemple bon pour ci misaal pour m'expliquer par exemple quand il parle de l'université de Dakar faculté des sciences juridiques du communiquer ak faculté médecine du communiquer ak faculté biologie du communiquer ak beneen amul communication entre xam-xam yi léegi nag comme que dafa compartimenté à ce point moo tax tey gars yi ils ont des problèmes à beaucoup de niveaux moo tax tey adduna bi tey mu am cette crise là xam nga cette crise d'un point de vue de la connaissance et autres xam nga donc moom en tant que philosophe pointu loolu la def comme remarque ñun la colonisation a très tôt compris que ñii la ñu def nañ ko compartimenter on va tout compartimenter mooy nañu fexe ba religieux yi diine bi mu nekk ñii ñooy waa religion ñii ñooy waa ñi jóge ci école tubaab bi léegi dañu def de sorte que ñi jóge ci école tubaab bi ñoom la ñuy woowee boromi xam-xam ñoom ñoo war a nekk président réew mi ñoom ñoo war a nekk ñi si des ñoom ba kii yenn saa yi ñu woote waaraate nangam mais ñoom ils vont faire de sorte que ñaari ñu créer ay diviser pour mieux régner ay xilaafa différents xilaafa ñu fexe ba nourrir loolu pour diviser Sénégalais yi parce que bés ba nga xam ni ñoom ñaar booloo nañu di liggéeyandoo dina nekk un problème pour ñoom parce que xam-xam dinañ gën a mën a am xam-xam bi dina gën a mën a servir quoi tey vous avez pas je sais pas si vous avez remarqué on a l'impression que les gens ils sont un peu perdus quoi ils nagent entre deux eaux mais c'est parce que ñaari kii yooyu léegi nag pour dellu ci pyramide bi pour côté spirituel bi mooy da nga war a fexe sa doom ñoom li ñu def mooy ne waaye da ngay jàngi boo jàngee après nga am diplôme yi ñu ne intellectuel nga mais nekkagoo intellectuel tant que amagoo diplôme Sorbonne Université bu Paris en même temps je dis bien en même temps nga am diplôme université Al Azhar wala université Médine wala beneen université wala Koki wala whatever université bu nekk Sénégal il faut ñu fexe génération yii di ñëw parce que noonu la ñuy mën a régler besoin spirituels yi pour ñu mën ko teel a satisfaire mooy xale bi nañu fexe ci subconscient am ñu dugal fa ñaari programme yi mooy programme bi jóge ci école française ñun en tant que victime de la colonisation et du néocolonialisme en même temps ñu fexe suñu doom yi ñu fexe ni muy amee BFM wala bac na amee noonu BFM ak bac ci beneen école bi tamit ñu soog a boole ñaar yi suba ñu am ay président yoo xam ni wala ay société boo xam ni aaya tel boo ko waxee nañ xam li ngay wax lan la xadis tel nañ wax li nga xam président bi dina mën a ñëw taxaw kii président Turquie bi mais da ngeen gis parfois ngi muy jiite ay affaire fan la jaar tey les plus grands imams ñi sonnal gaa ñi tey ci adduna bi ah ay boo xoolee même kii comment il s'appelle encore Cheikh Soudais bu Makka bon d'après information yi ma gis moom ingénieur il est diplômé c'est un ingénieur damay gis fii ay imam yoo xam ay PhD lañu ay Yale University lañu génnee wak ay kii ba pare en même temps jàngee université Al Médine jàng science hadis wala jàng fiqh wala jàng kii noonu parce que loolu lan la bu ñu régler besoins spirituels yi rek automatiquement société bi après bu ñu ci amee nag yu bëri biir Sénégal xam nga après dafay yomb quoi dafay yomb mais malheureusement la colonisation qu'est-ce qu'ils ont ñun dañoo kii ci suñu subconscient ba nga xam dama leen di jox benn exemple ñaata yoon lañ ñëw ñu ne nga nekk xale ngay jàngi école mais veille bi da ngay gis ñu jox la maire bi dem marché nduggi parce que suba la école di ubbi ok ñu dem nduggi sol la yëre yu rafet nga dem jàngi école nga wàcc boo wàccee nga taxaw boo wàccee rek tak da ngay ñëw sa yaay ne la summil sa yëre yi nga dem jàngi alxuraan summil sa yëre yi nga sol yeneen yëre ay flottant yëre yu toroxlu nga jàngi alxuraan donc ci subconscient xale bi yaa ngi koy dugal ne école nasaraan boobu moo gën a important que école bële parce que école bële dañ ko toroxal trop def ko ay affaire toog ci suuf ay sëñ bi sol benn caaya bu xotteeku xam nga affaire yooyu you know déjà à bas âge
ñoo ngi dugal ci xale bi côté spirituel ñoo ngi dugal ci subconscient xale bi ne non yow école bii moo gën a baax da pour nga génn ci il faut nga kii pour nga nekk quelqu'un dans la société ba tamit nangu loolu mu commencer par les parents ñu dugal programme boobu ci subconscient xale bi maintenant xale bi bu màggee ak ces programmes la dafay gën a ci xelam mooy dafay gën a penché wu vers li ko école française bi di andil xam nga mais école française bi ñi nga xam ne indi nañ ko c'est vrai que français bi mënoo rejeter français bi parce que yàlla moo ñu ko jox dafa mel ni parfois sénégalais yi damay jox benn exemple bu ñu waxee waxi làkk français dañu naan waaye gaame ngeew la quoi parce que day rouler ay R mais am na ñoo xam dañoo rouler ay R mais dañuy dem ak benn paradigme tellement afrocentré que ils sont tellement c'est pas du làkk bi daal xam nga du ay li ñu koy exprimer mais c'est ñoom la mooy daw ci biir xol bi te c'est des gens engagés n'est-ce pas loolu dafay am mais ñun ni ñuy juger waa ji donc dañu jël français bi ñu teg ko ci kaw langue occidentale bi ñu teg ko ci kaw mais dañu fàtte ni tamit lépp la langue française là ça vient de Dieu yàgg naa ne waa arrahman allama mu ne xalaqal insaan allamahul bayaan maa créé nit jox ko langue donc yow li nga war a xool mooy lépp lu univers bi lu mu la nga mën a jëlee comme connaissance ci univers bi comme bénéfice ci univers bi loo xam mais nga xam lépp ci yàlla la jóge loo xam ne amal na la bénéfice li ñuy wax xam-xam bu am bénéfice yow xam-xam bu am bénéfice rek nga war a recherche ci sa àdduna donc boo ko kiiyee automatiquement daf lay connecté ci sa borom ci yan xam-xam ñoo jóge fële ñoo jóge tamit beneen côté bi mais pas ñu œillères yi nga xam ni colonisation bi moo la ko tegal après nag lan la nous nageons entre deux eaux loolu moo indi tax ñu indi problème moo tax ñu am problème yi ñu am yëpp donc pour revenir pour récapituler xam nga coronavirus bi dafa bouleverser pyramide Maslow bi daf ko bouleverser tey jii seetlu ngeen lépp changé na tey gars yi besoin tey xam ban besoin tey moo am solo pour nit yi mooy besoin de sécurité xam nga léegi nag ngeen may extrapoler tuuti ma dugg benn tangente bu am solo mooy stress nu mu nekkee un problème pour li am tey bon lii bokkul ak thème bi damay dugg tuuti rek xam nga mooy stress nu muy defee de sorte que nu muy agiré ci nit ki de sorte que virus boobu wala lépp mën a am problème mooy leen tiit bi pourquoi nit ñi di tiit c'est connecté à besoin spirituel parce que commencé wuñu loolu xam nga nan la stress bi di indee problème loolu laa leen di démontrer ok léegi nit ki doomu aadama bi bu fekkee ni yow da nga doon daw ci benn koñ nga jàdd nga gis benn gaynde bëm taxaw sa kanam le gaynde bi muy taxaw sa kanam en même temps nga amoon jaare sa biir di daw bon ñaar yi lan nga ciy def lan ngay njëkk a gérer gaynde bi la wala biir bu daw bi boo ciy gérer biir bu daw bi contrôlé woo ko kii bi beneen bi sa rythme cardiaque moo ngi augmente parce que da ngaa tiit ne nii gaynde bi daf may lekk wala du ma lekk bëm da nga jàdd benn koñ sa biir a ngi daw en même temps jaar léegi nag nañ dugg ci biir yaram bi comme que jamonoy coronavirus lañ nekk ma bëgg lay wax danger wu stress léegi bu fekkee ni ñëw nga gis gaynde bi ne bëm taxaw sa kanam lan mooy am ci sa biir système rythme cardiaque bi day augmenter sa rythme da ngay tiit parce que da ngaa tiit bu rythme cardiaque bi augmenter lan mooy am mooy da nga libérer ci sa biir yaram ay hormone stress yu mel ni ñoom cortisol ak yooyu noonu ñoom adrénaline yeeg genre yooyu ñooñu ay hormone stress lañu automatiquement cerveau bi moom moo gis bët par sa perception bët moo gis danger day envoyer signal bam ci biir système bi ne kii bi air bi gérer affaire hormone stress yooyu naturellement dañu ñëw inhiber système bi dañu ñëw génn comme ay soldats yu génn ci biir ci benn territoire ñu dañu génn mais maintenant ñoom benn problème la ñu am problème bi mooy ñoom dañoo am doole tellement stress hormones yooyu dañoo am doole tellement que ñoom bu ñu génnee
ndax rythme cardiaque bi pour ñu régulariser ko waat ko parce que ci xol bi moom mooy pompe kii bi il faut mu régulariser waat li ñuy wax homéostasie mooy équilibre du milieu intérieur pour équilibre boobu mën a amaat ñoom malheureusement dañoo am doole boo xam ni li ñuy laaj ci énergie dafa bëri ñoom énergie bu ñu jeex la ñuy laaj ñoom cortisol yooyu mooy hormone stress yooyu pour ñu régulariser waa système bi dañu laaj énergie bu dul jeex énergie boobu nag la mooy problème bi bu ñuy système bi pour mu satisfaire leen ñoom il faut dama leen wax ci ay misaal pour mu satisfaire leen il faut cellules yi chaque minute chaque seconde ay milliards de cellules ñooy jutu ay milliards ñooy dee chaque seconde bi ñuy wax ni man ak yéen ay milliards système bi noonu la ko yàlla defaree mais stress hormone yooyu énergie bi ñuy laaj système ba machine yooyu defar beeg jur beeg dee bi léegi dee rek mooy am jur du am naissance cellule généré cellule du juddu dee rek mooy am pendant 2 minutes yi nga tiit noonu gisoo moo tax nit day tiit rek xam souvent tiit nit mën naan tiit ba dee wala saw tubéyam wala waree mais toujours day am lu am mais xam sax souvent may am parce que nit ñi gis benn jinne souvent nit ki day perdre connaissance xam parce que système bi mooy bouleversé wu quelque part léegi nag stress hormone yooyu rythme cardiaque bi ni muy battre noonu ñoom léegi premièrement cellules yi dañu dee te juddu du am pendant 2 minutes yi nga tiit beneen bi mooy kii nu mu tudd encore rythme cardiaque bi ni mu kiyee noonu plutôt la laa bëggoon système immunitaire bi laa bëggoon système immunitaire bi parce que yàlla dafa def ci biir yaramu nit am ay gardiens ay anticorps yu fa taxaw leucocytes yeeg yooyu yoo xam ne ñoom ay gardiens lañu armée lañu bu taxaw ñoom moment boobu du ñu réagir moment boobu du ñu amati doole même ñoom dañuy jël seen doole parce que dañoo soxla énergie dañu naan képp maanaam ci misaal képp am nañu benn problème képp ku am alal boo doon demee dugge marché wala nga jënd ci ceeb wala diwlin xaalis boobu andi leen ko dañoo am guerre parce que ñu jëndee ko ay armes pour dem guerre ci misaal noonu laa ko mën a expliquer pendant 5 minutes yi nga tiit noonu lay fonctionner léegi nag loolu moo tax quelque part bu ñuy greffer gis nga bu ñuy greffer nit ñuy greffer benn xol ñuy greffer xol wala dara système bi daf koy rejeter comme nit bu ñu koy greffer xol système bi daf koy rejeter wala ñuy greffer lu ñu mën a greffer ci doomu aadama bi bu ñu koy greffer système bi da koy bañ da koy rejeter loolu mu ngi laaj docteur yi mais xam nga lan ma la ñuy def maintenant moo tax ñuy piqûre nit ki ay hormones stress hormone pour système immunitaire beeg yooyu maanaam benn corps étranger boobu dañu détourner attention système bi ci kii boobu yóbbu attention feneen comme ça ñu mën def greffe bi parce que système immunitaire bi il faut mu def joobam naturellement xam nga rejet day am quoi boo koy greffe affaire bi du nangu moo tax gars yi dañ koy piqûre ay hormones yooyu ñuy wax noonu la ñuy piqûre pour détourner attention système bi yóbbu ko ci comme li ma wax sànq ci cortisol yeeg ne non instant war nañ dajale suñu doole ko gars yi profité ci dóor greffe bi n'est-ce pas maintenant imagine léegi nga am problème au coronavirus en même temps nit ñi di la tiital naan la déjà problème am dépense ak lépp looy stressé instant bi da nga ko war a éviter mooy nga dem ak benn mind bu positif ci affaire bi ñii di génne ay vidéo di tiitalaate dañu gën a xaw ma ndax gis ngeen ko déggu leen fenn ñu la nit ki mu dégg affaire kii bi rek nga toog bu mu yàgg naan waaye man sama bopp bi sax commencé metti wala nga toog bu yàgg sa benn alors que des choses qui n'ont rien à voir alors que ça n'a rien à voir mais nga ñëw parce que réaction yi lay am ci yow maintenant pour nga mën a rëcc loolu nga mën ko rëcc nan ngay def bu fekkee ne yow waroo stressé lenn mooy tax ne doomu aadama bi doo stressé maanaam sa milieu intérieur di équilibré n'est-ce pas lenn rek moo mën a tax mooy lan dernier pyramide bi encore une fois besoin spirituel yi nga satisfaire ko nan nga koy satisfaire besoin spirituel yi noo koy satisfaire Babacar nuyu naa la sama waa ji mooy par nga delloo sa xel ci yàlla nga xam la moo la indi ci dunia bi nga xam lan moo la indi ci dunia bi ngay du pour dara justement homéostasie du pour dara ñu ne yàlla ne de leen zikr mais zikr même chose la ñuy wax subhanallah gloire à Dieu alhamdulillah louange à Dieu wallahu akbar Dieu est grand loolu rek ngay répété astaghfirullah baalu
ah booy julli Fatiha même kii bi ngay réciter mais chaque fois même formule ngay réciter même formule rek ngay wax mais ñu ne la loolu mooy zikr yàlla ne aussi n'est-ce pas que c'est par fàttaliku yàlla que les cœurs se tranquillisent yàlla moo ko wàcc alxuraan bi nee na par fàttaliku ko moom le cœur yi di tranquilliser wu cœur bi fan la mën tranquilliser yàlla lan lay woowee cœur moment boo xam ñi mu doon waxal mooy génération yi mu doon waxal sahaaba yi microscope amul xamuñu lan mooy cellule xamuñu lan mooy virus xamuñu lan mooy homéostase xamuñu lan mooy cortisol xamuñu lan mooy ay hormones xamuñu loolu yëpp mais yàlla les cœurs lay wax cœur rek la leen di wax donc ñun ñoo war a comprendre que c'est par jaamu yàlla bi jege yàlla di zikr di lire alxuraan bi ah di xool li lay connecté ci yàlla loolu mooy tax sa cœur tranquillisé wu mooy lan déséquilibre bañ a am ci sa milieu intérieur parce que lépp liy composé sa milieu intérieur xam na kan mooy boromam ku nekk dañ ko jox ordre virus bi tey virusu kii bi dañ ko jox ordre yow Sare salut mon frère ah dañ ko jox ordre dañ ko joxloo benn mission comme malaaka yi ni ñuy def mission nga xam spécifique leer lañ leen defaree lii rek am na loo xam mënuñu ko def comprendre nga ñun rek lañ jox libre arbitre mais ku nekk dafa am lu mais ñooñu ñëpp dafa am lu dañ leen créé xam nañ seen borom coronavirus bi xam na boromam dafa am bu leen def montagne yi ma wax leen xam nga da ngay romb benn montagne mu taxaw mais ñun ñëpp xam nañ rasulullah sallallahu bi mu demee Taïf ñu dóor ko fa et tout Jibril lan la ko wax maa ngi communiqué malaaka montagne yi malaaka jabal nee na boo bëggee léegi ñu tànc gars yi communication moo nga am ànd Jibril ak moom mais weñ bi ngay topp noonu benn weñ boo gis muy naaw mais dafa xam na kuy boromam virus bi xam na boromam cellules yi xam nañ seen borom boo xoolee système bi ni muy fonctionner système bi ah ay prophase yeeg métaphase anaphase télophase yeeg division cellulaire yeeg ARN yeeg ni muy demee ba ñu mën a xeex ba protéines yeeg yooyu yëpp en système boobu yëpp bu ñu ko xoolee mais c'est parce que ku nekk ni muy defee liggéeyam nga xam ne lii dañ leen a jox ordre xoolee système bi ku nekk ni muy defee liggéeyam dañ leen a jox ordre pour ñu defee noonu seen liggéey mais noonu ñoom tamit la ñu xàmmee par exemple li la seen yeneen ordre yu seen borom joxe leen xàmmee nañ ko dofuñu moo tax bu ñu leen nee da leen zikr da leen julli booy julli lan ngay julli même saar yi ngay réciter Fatiha bismillah chaque jour Fatiha ak benn saar ah ñu ne la Ikhlas dafa baax ñu ne la suural Ikhlas dafa baax mais dee ko répéter par exemple boo koy julli ñu bëri bon peut-être saar boobu dafa gàtt moo tax et tout mais saar yooyu noonu ngay réciter mais pas dafa am benn effet bu ñuy am ci système bi gémmiñ bi moo koy wax yow kan ngay waxal ah sa borom da lay dégg malaaka yi bind mais tamit sa système dafay purifier wu nan lay purifier woo mooy équilibre day am tey ji yow boo amee problème dépense di nga julli mais sa julli bi gars dina am nu mu demee doo concentré wu 100% nit ki loo gëm-gëm yàlla am na ñoo xam ni dañ la cher ba nga xam ni bu ñu génnee àdduna jour boobu sa julli du kii noonu wala nga ragal wala whatever ah lu mu metti mais affaire bi da ngay gis ne tout est connecté loolu laa bëgg a wax te tout est connecté à yàlla te lépp ay ordre la ku nekk dañ la jox rôle booy jouer ci société bi rôle booy jouer ci biir système bi rôle booy jouer ci biir organisme bi rôle booy jouer nañu fexe benn affaire mooy waxoon naa la ko fii une fois mooy ñu comprendre le concept parce que yàlla daf ñu may ordinateur xam-xamu ordinateur le binaire 1 1 0 yooyu ngeen di gis ordinateur bi di ko fonctionner ah yàlla moo ñu may xam-xam bi xam nga lu tax mu may ñu xam-xam bi pour ñun suñu xel dellu ci yàlla parce que tey jii boo leen xoolee tey ordinateur ni muy fonctionner soxla ay mise à jour nga gis iman nu muy xomaatee iman da nga war a di ko mise à jour chaque instant ni nga war a defee xam-xam ngay gën a xam ah ba pare encore mémoire ni ngay dencee ay programme ni muy fonctionner nga xool subconscient nit ni muy fonctionner nga xam ni mais yàlla moo ñuy dimbali ba tey ok ce que ça signifie tout simplement que buñ la waxee zikr ah wala jàngal alxuraan wala del julli mooy li ci am solo mooy la répétition del répéter loolu kese la lu baax lii danga koy répéter donc yow premièrement environnement bi nga war a nekk sànq wax naa leen ko ci ñaanu Ibrahim bi dafa ni ma bàyyi sama njaboot ci vallée sacrée bi environnement vallée sacrée bi boo xoolee pourquoi mu pur moom mooy yàlla expliqué ko barak naa xaw na li nuriyahu min ayatina bi muy baytul aqsa dont nous avons béni les alentours n'est-ce pas donc dafa war a environnement ñi ngay fréquenter ñan la
da ngay fréquenter ñu baax da ngay fréquenter parfois suñu mbokk ahlu sunna yeeg yooyu ak ñi di ñuy wax ibaadu gi dama leen di comprendre ci loolu aussi il faut ngeen comprendre ci loolu parce que bu ñu appliquer loolu yenn saa yi dañ naan gars yi dañoo kii seen biir nangam mais non parce que c'est ça la réalité en fait ah mooy kooku rayoon 100 personnes yi ba ñu ne ko mu rayoon 99 personnes après ñu ne ko mu ñëw laaj benn waay nan laay def waa ji ne ko yow moom xaw ma waree sa affaire moom kii na mu rey waa ji ba pare ku mujj ki lan la ko wax demal ci dëkk temps foofu nit yu baax rek fa nekk moo ngi koy changer loo environnement parce que environnement bi dafa am solo pourquoi environnement bi am solo programme yi ñu fay répété la programme kaay julli lañ fay répété programme toppatoo sa waajur lañ fay répété programme saraxal miskin lañ fay répété programme buy wax par exemple bul tooñ lañ fay répété mais donc environnement boobu dafa am solo environnement bi dafa am solo moo tax ci kii bi di yonent Yàlla Ibrahima ne bàyyi naa Ismaïl ak Haajara ci sa près de ta mosquée sacrée c'est un environnement sain déjà loolu la ñuy njëkk a indiqué xam nga ça c'est d'un deuxièmement bu ñuy répéter encore une fois bu ñuy répéter c'est parce que subconscient bi noonu lay programme yàlla wan ñu ko ci ordinateur et je vous l'avais dit une fois mooy si ñi def programmation informatique si grand Alseynou Ba est un homme bon alors mayal 100 francs if then wala tant que while then ñi def programme algorithme xam nañ li may wax quoi comprendre yàlla mooy expliquer loolu tant que yaa ngi dem bu nekkee chrétien nga Andrews gëj na namm naa la yaa ngi dem église mais église bi programme yooyu lañ la fay répéter programme defal lu baax programme bul fen programme bul njaaloo programme defal lu baax you know what I'm saying boo demee ci jumaa ji wala environnement bi c'est tout le temps une répétition de moo tax 1 million lan la koy waxee 1,5 million xaw ma dans un environnement sain am ni ñu koy waxee Sénégal j'ai oublié xam ni wax mooy boo nekkee environnement bi dafa am solo dafa war a sain xam nga dafa war a sain quoi parce que tout est question de programme question de subconscient programme yàlla lañ fay répéter dugal bu nekkee maintenant ci télé bi toujours programme yu bon lañ fay dawal chaque jour nit ki day seetaan télé ay série xaw ma lan ay lii programme bi nga xam daf lay wax ni booy jàngi école c'est juste pour nga am xaalis léegi donc nga toog ba mu yàgg gis benn Youssou Ndour jàngul école ba pare am ay milliards di liggéeyloo gars yi mais ñu gëm loola programme boobu benn instant dootoo faaleeti connaissance xam-xam doo ko faaleeti da nga naan waree ba soxla ma xam-xam parce que dañoo dugal ci sa mind de à bas âge que yow da ngay jàngi pour nekk quelque sama doom jàngal boo bëggee nekk xama lan tekki xaw ma comprendre mais duñ la wax tekki àdduna ak àlaxira donc at the end of the day problème lay nekkaat gars yi màgg ci système boobu moo tax Sénégal man à mon avis moo tax affaire yi jaxasoo nit ñi xamuñu fu ñuy taxaw quoi léegi nag lenn laay terminer mooy benn appel bu ma bëgg a lancer les afrocentristes yi nekk Sénégal afrocentristes yi parce que il commence à gagner du terrain surtout au milieu estudiantin bi dañu dem ci université yi bon xam naa lii ça n'a rien à voir ak thème bi ma annoncé mais bon man xam ne sama concept mooy freestyle yenn saa yi dama koy wax freestyle laay demee damay dugg fii bon parfois jël tangente quoi mais dinaa ñëwaat xam nga afrocentriste yi dañ commencé am doole biir Sénégal xam nga so ñoom dama leen bëgg wax ni rek parfois ils nous parlent de l'Égypte xam nga pharaonique ils nous parlent des ancêtres chaque fois ñoom oui l'islam religion whatever la ba tey maa ngi ci dernier point besoin spirituel yi ci pyramide yi importance am quoi donc ñuy wax ni way christianisme rejeter christianisme rejeter islam ay religion di wax ay religion ancêtres yi ñoom yooyu la ñuy wax mu bëgg leen wax ñoom il nous parle de l'Égypte parce que ñoom dañu bëgg adopter Cheikh Anta Diop alors que Cheikh Anta Diop était un musulman n'est-ce pas il était avant muy yàlla na ko yàlla yërëm il n'a jamais parlé de croyance aux ancêtres n'est-ce pas donc de ce genre de croyance yi nga xam qui détourne les gens vers des réalités féodales ou ancestrales xam nga donc léegi bu ñu xoolee benn exemple bu patent ñu delluwaat ci kii Ibrahima bi ñaan bi mu ñaanal mooy pyramide bi comme boobu pour ñu fekkewul dama ne Maslow dafa def pyramide am yonent yàlla Ibrahima ci benn doigt mu def pyramide bi mais moom dafa juutal pyramide Maslow bi mu jiital besoin spirituel yi ba pare ok
ñuy wax importance du besoin te tey coronavirus bi wane importance du besoin spirituel yooyu. donc léegi ñoom bu ñu xoolee tey jii li leen di yëkkati ñoom li ñuy yëkkati ñun en tant que noir mooy y avait une femme la femme là bi ko fa Ibrahim bàyyee mu nekk une femme noire bu jóge Égypte son courage moom kese ah mu taxaw benn ay guerriers yu jóge Jurhum ay guerriers des guerriers laa la wax ay ñoo xam ni dañoo rebelle wu ci yàlla ñu punir leen ñooñu mu ñëw tenir leen tête taxaw ne leen zam-zam bii nii ah da ngeen di joxe ñu joxe kenn moomu ko teg ay loi wam teg il fallait être vraiment courageux pour def ko quoi. donc suñu maam Haajara loolu la def en tant que égyptienne noire. deuxièmement à cause d'elle Safa ak Marwa bi ñuy daw tey chinois tubaab anglais race yëpp ci adduna bi ñëpp tey ñooy topp tey ay tànkam. loolu lan moo ko gën a rëy pour la race noire lan moo nekk gën a nekk gloire pour déjà courage on parle de Aline Sitoé Diatta là c'est quoi Aline Sitoé Diatta vraiment jàmbaar la woon wala beneen jigéen ci adduna bi lan mooy seen courage devant cette femme seule au milieu d'une vallée déserte. ñëw taxaw jëngu xam nga défendre li muy défendre loolu nit ku ñuul bay wax ci africentrisme wala panafricanisme mais mënoo ignorer loolu mënoo ko ignorer donc affaire bi nekkul ay affaire de diviser les gens affaire dafa univers fépp am ñu baax fépp am ñu bon mais ñun en tant que race noire war nañu reconnaître te sax rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa am wax bu doy waar bu mu wax saxaaba yi mu ne boo leen conquérir Égypte na ngeen leen yërëm men miséricorde à cause de votre seen maam Haajara na ngeen leen yërëm xool même foofu encore moo ngi ñëwaat à cause d'elle xam nga donc pour dire que rek xam nga il faut que ñu bàyyi xel ci fépp li univers fu mu jógee ñu bàyyi xel ci yenn yi ñu bàyyi affaire yu diviser ñu bañ a topp seytaane surtout ñu bañ a topp seytaane quoi xam nga donc pour finir pour récapituler daal encore une fois ñi nga xam dañoo yéex a dugg ma ngeen kiyaat vidéo bi li ma doon expliquer mooy comment Ibrahim suñu maam Ibrahim ci benn doigt la flipper la pyramide de Maslow bi nga xam ni dafa ni bon besoin physiologique yi la njëkk a gérer après sécurité appartenance ak estime ak besoin de s'accomplir ak yooyu xam nga moom mu résumé ko ci pyramide am moom juutal bu Maslow bi fi Maslow jeexalee moom mu commencé foofu te tey coronavirus bi wane na ni xam nga parce que tey ñëpp a bëgg spirituel tey te tey association amul tey presque ñëpp a ngi dawante parce que dañu ragal à part sa famille bien sûr da ngay daw société bi tas na quoi même